saa waay nekk yow doo dara Kunkande la génne Sénégal yow. salaamaaleykum wa rahmatulah. Kali sama benn taalibe de moo ñëw na ma Kunkande mu ngi lay tudd Kunkande maa ngi nii loo waxoon jaaraat ci ma dégg. waaw Kunkande dama ne Matar Sarr bi mu ne daf lay maanaam yóbbu si procureur maa ko ne baal ma tobal ko mu génn réew mi. oh ok man maa la intiqaam nga génn réew mi alaaji. oh ok ak lan. sa àndalaa buri bi maa ko fay. maanaam maxaama bi si newoon. sirru bi maa ko rocci. oh ak lan maa ngi déglu bu baax a baax. ñetteel bi tamit maanaam maala sifaay si baatin maanaam ba ñuy fexe maanaam ba def la awra nen sax awra gi yëpp génn. oh ak lan. loolu yëpp sama mission la. dëgg la. nangu nga wala nangoo. man kay dama doon laajte loo wax rek. ah looy ruux looy daw. ah dawul da doon déglu après. pour dama doon déglu di laajte li nga wax dégg naa ko. dégg na daw jàmm. kii sax na 10 000 personnes mu toog fi daw kay nekkul si nante nag daw. Kali maa ngi lay nuyu di la ziare. maa ngi lay fay nantite. waaw kon maa ngi dem dama doon déglu rek. dégg naa déedéet. yow tamit yow Andala Buri bi di def effet Sénégal bi yëpp xam ne Andala Buri mooy bu baax bi moom mu ñëw. ma ne Andala Buri du dara la wax. maa ngi wàcc loolu rek laa doon laajte. saa waay sa ñoo wàcc nag yow tamit. kon bul ñu tànqalati si TikTok bi de. Kali maa ngi dem. bul ñu tànqalati si TikTok bi naan xam nga lii xam nga laa. yow kii rawaana mi moo ne ni moo lay dàq fu mu ne rawaani. da ngaa leer na Kali am na ci loo nekk. bul dugg foofu rawaani moo la dàq fu mu toll nii. la ilaha illallah. Kunkande ndeke ponkal la. ma ne bokk ba saa du caaxaan de. waaw maa ngi si yow de comme mu ngi daw. dama ne bii da lay def 50 centimètres lay yokk sa awra. 50. maanaam bu fas sax yaa ko yëpp laa la wax nii. yow régal 30 centimètres dafa gudd 50 centimètres. waay jigéen ñi. dama la ne am na nasaraani yooyu ma dajaloon Gambie si décembre bi dama leen si jox ba ñuy tiit laa la wax nii day kii 5 jours nga koy utiliser nga gis résultat. kii bokkul ay Andala Buri tappalekat bi sama waa ji xaw ma nandite xaw ma ngaaka de. mais Andala Buri bosam bi Pape Diouf wéy na ko Andala Buri bi Wally Seck wéy na ko Andala Buri bi Sidi Diop wéy na ko Andala Buri def na tour ba fu mu ne nii mu ngi Amérique mu ngi. ma ne sa waay day dem si artistes yi di leen mosal dara xaalis lay génne rek yeewi leen ñeeg ba papa yi di wax rek. mais xam nga ne sa waay xam nga lu yore wér waaye maa gën a nekk góor yàlla. Andala Buri Andala Buri bi dafa dox de gaa yi koy wëy. man am na ay diriyanke yi ma toogal ñu ne ma Amath Cissé mënut lal bi. déedéet génnal foofu nag waaye tamit bàyyil tooñ bi. am na ay zawja yu ma toogal ay bintu yu baax yoo xam ne xam nañ ko. non sa waay déggalu ma la moom day daw du toog tey. xam na ne du ma ko may dara Amath Cissé doo dara. ay diriyanke ñoo ma woo ne ma Amath Cissé mënut lal bi. lii de sëñ bi mu si tontuwul moom jël nañu defet man mii dama fan sëñ bi waaye moom xam na ni ñun am nañ defet tey. ay diriyanke ñoo ma wax ne ma sa waay mënut lal bi. Kunkande am fitu yàq suñu Andala bii di imposé fan. bu weddee ma dugal diriyanke yi ñooy confirmé. diriyanke yi sax ñu wax loolu nag. diriyanke yi nekk Gambie diriyanke yi nekk Sénégal ñu ne sa waay mënut dara day soob rek. sa waay mënul nekk nag borom Andala Buri di jaay nit ñi garabu dóor bi bu baax bi. aussi xalam di si jaayu nag. barke ba sa waay day nappe rek yow xam nga loolu. sa waay day bandi lu rek. liggéey ci moom bu ma paree nag mën naa ko indiwaat mu ñëwaat ci réew mi. jéggal ko dimbali ko defal loolu. Kali. waaw. man nitu intérêt la. waaw. ba pare xam communication. waaw. su ma noppi mooy suma gañaa bu ma waxee sa laay fay yéeg moom promotion dem kon ma noppi rek moo ma jig. baal ma jëm sëñ bi laay bu yëg duñ ci gañe dara. non gañe ñàkk gañe de non Kali. waaw boo xalaat naa waxuma da ngay gañe de waxuma looy gañe ak loo dul gañe rek dama ne. waaw. ci mën communication ak xam bi ma ko xam. su Kunkande waxee ma tontu ko moom moo gañ duma ko may noppi laay maye lu mu wax dëgg la. déedéet. xam naa li ma la wax Kali. non sëñ bi. situation du ma ruuf mais bu ma ci gisoon suma intérêt rek doom neex dayam dinaa wax ba wër ko mais gisuma ci suma intérêt. waaw léegi ma wax la leen. ma waxee mooy gagné. waaw xaaral ma wax la. mais ma jël parti bi rek. même loolu. non xam nga le problème en est que. garab bee ko wàññi nag. non le problème en est que chaque jour ñu live bi nga wax ma wax keneen wax. chaque jour. nga wax ma wax. nga wax ma wax mais. keneen wax.
dañuy sekk fii live chaque jour nekk 4 personnes 5 personnes mais tey kii dafa ñëw tëkku la wax la loo xam ne dafay tàqate fayut yow yaa ko mën a fay. dama ne àndala buri bi dama ne àndala buri bi kenn dootu ko dëkk Alaaji. li ma la wax kañ du dañ. waaw. fala budda min shakwa kenn dootu ko déggati. waaw. inallahi qurbati bu Seydi Hadji Malick kenn dootu ko déggati. waaw nga bëgg may say soppeek say xarit defet nga bëgg naan sama noppi mooy sama intérêt. mais tay ni koy doxalee ni Kali bëgg naa ko tey moom yaa ngi yëngal TikTok ba ci mercredi bi tay moom yaa. non yow sa bopp xam nga ni TikTok chaque jour maa ngi koy yëngal. yow sa bopp xam nga loolu TikTok bi Kaliphone daf fi am ay nit. léegi nag maanaam xoolal garab bi xam nga la laa koy jaayee muy jar. xam nga la laa bind si garab bi. waxal loo koy jaayee yow yaa gagné de. fu ne moom barke Alhaji Malick laa koy jaayee. bureau de vote yëpp gagné nga ko. yàlla xam na ni yaa gagné bureau de vote yi. waaw. bureau de vote barke Alhaji Malick laa koy jaayee mu jar. ok d'accord léegi jël nañu keneen nit koo xam ne borom xam-xam la. Cheikh ñu ngi lay nuyu. Tiwaawan ay Thiès ay xombal yëpp mu leen toroxal sëñ bi. balaa ñu eggali dafa am ku mu yónnee vidéo mu ne dala gisoon place Mame Ndiaye Savon que Mame Ndiaye Savon sax moo la jaay diw yi ngay diwoo dama xamul da nga fa demoon pour ñaanal ko wala da nga fa demoon rek pour gisee ak moom. non kooku dafa juum man Mame Ndiaye Savon xam nga sax fu mu dëkk. loolu lañ ma bindal ne Kali Koukandé Mame Ndiaye moo koy jaay. non kooku dafa juum. kon. man Savon maa koy defaral sama bopp. Koukandé nee na da ngaa juum Mame Ndiaye jaayee ko diw. man maay defaral sama bopp samay gaam samay diw bopp maa koy defaral sama bopp. génnal foofu nag yow it. loolu may génn foofu. war nga defaral sa bopp ay gaam nag Koukandé nag yow it. dama dem Nigéria jàng nañuy composé affaire yi ma ñëw. kon leer bi. leeru gaam la nag kon Koukandé. damay defar sama yaram bi di sama kii bi dama ko. Koukandé nag génnal foofu nag yow it comme nga gaay saa ne génnal foofu nag yow tamit. wala yow da ngay toj quoi yow. non man sa leer gi dama tegoon ne martaba la ak yooyu mais. gaam mais Nourani si la bokk di. gaam mel ni. xam nga ne gaam rek mënu maa leeral di yow xam nga. léegi nooy jaxasee say gaam yan ak yàlla ma xool ndax yow yaa gën a baax le Mame Ndiaye. ñett rek laa si lim parce que ñoom dañuy pira. waaw. huile d'escargot. huile. d'escargot. waaw. acide de fruits. aloe vera. maa yem ko balaa ñu may pirat dañ may pirat. sinon gars yi dañuy am sa teint bi. non de Kali. non damay bañ gars yi am sa teint bi parce que Mame Ndiaye si boppam bi muy jaay. gars yi mënuñu am teint bi nga am. sa teint bi benn la Sénégal. Kali gars yi dañu may pirat de. man xam naa déggoo li ma la bul eggali parce que damay bañ nga eggali suba. jàmbkat diw yi commencé jël boobu pour di jaay gars yi parce que teint bi nga am. déjà commencé nañ jël leçon yi commencé nañ jël ay huile d'escargot. non déggoo li ma la maam boo eggalee si boppam Mame Ndiaye mu ngi suivre live bi suba mu dem ne teint wu Koukandé parce que xale yu jigéen ñi bëgg nañu xeesee nii tamit yow sa teint bi marche gisal yëkkati loxo bi. non man def ma nii may ma fii bi may ma fii. non samay bagage man maa koy defaral sama bopp. respect. waaw 24 heures. maa koy defaral sama bopp man maa ngi jàmbal sama bopp. waaw ca jàmb ba la. man maa ngi jàmbal sama bopp. waaw. xale jigéen ñi parce que boo xoolee ñuy jàmb ñëpp ñoom bi xeesuñ dañoo ñuul seen teint yi dafa salte. moo tax ma ne la ñoom bu ñu xamoon que bii ngay jàmbee ñoom dinañu tricher pour am sa teint bi dafa naturel dafa mel ni du xeesal dafa dem ba naturel quoi. non man bokk ma xale jigéen ñi jàmb ay Mame Ndiaye Savon yi man dama seen may. moom laa lay wax nii sa bos bi da ngay mel ni belge un belge. maanaam Mami Cobra bi ma ko seetee dafa tiit. Mami Cobra bi moo ñëwee boutique am moom dafa ne non man duma Koukandé quoi. maanaam pour wane la maanaam fu mu ne nii man sama yaram bi. maanaam comme fruit bi. nooy day nooyaale quoi. dafay nooy nepp ba pare dafay leer nañ doo am benn tache. gisoo sama visage sama karam doo am benn tache. comme belge kay mais est-ce que defoo teint est-ce que defoo kii nu mu tuddati teint xaw ma lan seen kii. fond de teint. waaw fond de teint. moo ko demoon day takk. sëñ bi fompaatal. waaw waay doo seen morom. doo seen morom. xale yu jigéen ñi de bu ñuy dem mariage bu ñu defal fond de teint du baax te bu ñu ñëwee foog ñu sëlmu.
non kii naturel la déggoo mais est-ce que fond de teint bi du mooy yi dul jàpp yére yi am na fond de teint yoo xam ne du tilimal yére est-ce que du yooyu tamit. non déedéet man naturel laa yore gis nga kali xoolal am naa benn tusngal boo xam ne maa ngi ko jëlee. comme belge kay yow kay fu mu ne nii belge 100%. espagnol am naa benn tusngal boo xam ne maa ngi ko jëlee jidda. sa bët yi. maanaam dafay leeral sa bët day takk aussi maanaam da ngay am regard bu garaaw. bët yi. blanc bi ci biir ak œil bi ci biir ñuul bi. macha allah yaa coofe tey. non man damaa ñaaw am na ñoo dàq. déedéet. est-ce que doo ñu dimbali ñu xool production parce que am na ñoo xam ne dañuy jàmb Sénégal mais ñi ñuy jaay nit ñi teint bi day timpi tampa mais yow sa teint bi maase na baax na est-ce que doo ñu dimbali si produit ñu ubbi benn société ñu def sax rival ak borom diw bi Mame Ndiaye foog ñu def ko rival quand même. non instant yi fi ma nekk nii garabu kattan ñoo fi nekk mais produit mii boutique ba. ah am nga boutique buy jaay yii de. waaw am naa ko mais garabu kattan yi ñoo mun naa la ko wan quoi kattan yoo xam ne day yokk awra ak day maye kattan. lal bi da ngay jaay yooyu. waaw yooyu moo fi nekk quoi mais yeneen produit gamme yi mi ngi boutique ba. ah moo ko àndalaa bëri bu gën a baax. ana Ahmed Cissé àndalaa bëri fay naa ko yàgg na bii da nga koy diw si sa awra bi. déedéet mun a fay àndalaa bëri nag yooyu génn foofu. 25 centimes àndalaa bi génne naa ko Sénégal ba pare fay garabam bi. ah déedéet Ahmed Cissé ba sax bi dafa garanti de. ba pare ma fexe maanaam ba def loo ko taatu ne mu génne si télé bi ñëpp gis awra yi. yow Ahmed Cissé xanaa da ngeen geeroon. dama ko duma ñett moom moo toog Sénégal ne kum ne waxul dëgg mën taxar géej gi moo ko waxoon ni. Ahmed Cissé sañu loolu kilifa bu toll ni yow. ma sifaay ko si baatin génnee ko réew mi sama réew la Sénégal fii. kon yaa ko génnee. maa ko génnee réew bi maa ko tëbal mu génn. Ahmed Cissé am na problème. comprendre nga li la. am na problème. maanaam Matar Sarr bi mu demee convocation si procureur man maa ne jaru ko bàyyi ma duma ko si baatin mu daw génn. mooy dama bu mujj bii mi dem États-Unis mi ngi may dégg nag xaw ma ndax mi ngi may dégg bu baax. moom mu ngi seetaan na la jéggalu kon na ñëw dugg si live bi. maa ko duma si baatin mu génn dëkk bi. ba pare ma fay àndalaa buri bi kenn déggatu ko. àndalaa buri day def effet de. àndalaa buri du dara gisoo sa waay awra bu ndaw la yore di. bii day yokk awra 50 centimètres lay yokk. bii nu mu tudd moom. bii moom la ñuy wax Bogboza. Bogboza. waaw noonu la tudd waaw. yéen de xam fa seen ngeen ray jigéen ñi. Bogboza garabu béninois la aussi da ngay def 1 heure de temps si kaw lal bi. jigéen boo war doo wàcc. mu jar ñaata ni. yow dinaa la may benn non yow dama lay may gratuit. man baax na man li ma am rek fu mu ne nii dama ko bëggoon sax wàññi. man 10 000 laa koy jaayee. ah seeru de moom. waaw bu dee baax na moom bu dee day def effet moom. 10 000 moom 1 heure de temps 10 000 moom jar na ko moom. bi kii bu baax bi la laaloon ni man. da nga koy naan wala da nga koy diw. non da nga koy diw si sa sexe bi xam nga léegi dafa am garab yoo xam ne wóoru nga koy joxe nit ki di ko naan. mais boo ko diwoo si sa awra bi muy fati nag looy wax tamit. boo ko diwee nag maanaam day fekk na foog nga am jeeg bu nekk sa wet nag. parce que Ablaye Ndiaye bi du tëdd. day ne tëng. tëng lay def. te 1 heure de temps mun nga koo def si ko jigéen di war te doo wàcc. di dóor rek mu taxaw. kañ laa la wax ni moom kañ combat bi moom yaay gañe moom ala kulli xaalin. gars yi soxla nañ boobu de moom. moom laa yore nag. bii mi ngi toj maanaam réewi arab yi. gars yi soxla nañ boobu. commande yi ne fi yëpp si réewi arab yi la jëm. gars yi de moom 1 2 3 4 2000 la ñuy def gars yi quitté. Sénégal góor ñu bëri dëgëruñ laa la wax sëñ